hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Boulangerie, pâtisserie, fast-food, pizzeria et traiteur waa kër Serigne Abdoul Karim Mbacké au pain doré ak Guédiawaye Wakhinane Nimzatt ñoo leen di may seen sketch kooru banlieue. dindi sa loxo. xam nga lu may woon dindi sa loxo. tey au point doore nga laal fii de taalagee fi jaar borom croissant yi ñuy gàmbale lema. yow foo nekkoon ci journée bi. waaye dawal naa nañu wax ci taalagee bi pare nga laaj journée bi. foo nekkoon ci journée bi. biru taalagee borom pain doore bi. defal ndànk taalaa ngi defar yu baax yi ba léegi. tey moom ndogu bi ak koor gi méttee. laa ilaha illallah. pare nga foo nekkoon. fan laa nekkoon ci kay. sànq ci suba. ci suba bi ma jógee jàkka ja dem entraînement non garan place laa nekkoon après ma ñëw. garan place taxaw fi naa man garan place gis nga pain doore bii yow doo ci laal. ndax wóoroo magum jëmm nekk si place yi lekk ay banaan gàcce gi ma teg. yow nag gis nga xam naa ne ku jar a yóbbu daal xel la xam nga lu tax yow magum jëmm mu toll man nga 1982 laa commencé di wóor tey nga ñëw naan ma wóoroo foo ko teg. samay xarit fii lañ taxaw yàq la lu mel ni xamee ma défendre la tey nga taxaw di lekk banaana bañ lay filmer ñëw di ma ko indi. yan xarit la xanaa du kooku lu mel ne walax njaan ku góor gi ku góor kooku lu mel ne walax njaan. nga si réseaux sociaux yi la ko naroon dugal man maa ko wax sànq mu envoyé ma ko. gis nga yow waaw lu muy dugal ci réseaux sociaux man wax ju bëri gi sax instant bii ndogu mi ngi waajal dama sonn dama woor ba sonn yow wóoroo. gis nga xam nga laa la bëgg a xam maa ngi reetaan nag boobu ba léegi ngay bousculer xaw ma ngay bousculer. ki yow la wala du yow ki yow la wala du yow kii kan la kii di lekk bàyyi sama téléphone da nga ko war a kii di lekk banaana kan la. amoo benn jom noppi. doo bàyyi wax noppi damay wax xam nga lan laa la bëgg a xamal boobu ba léegi yaa ngi wàññi wàññi bàyyi ba ma wax. noppi gis nga lii nii bu ñu ko dugalee ci réseaux sociaux yow nga yàqu. waaw da nga may déglu moo wax. yow fii ngay ñëw di mbembe bi ndekete yow da ngay dem si mbedd bi di lekk ay banaana doo woor moom mu toll na yow. ba tey soo paree nga déglu gis nga sa ñaar ñoom tant que tasuñ sa sëy bi duñ am jàmm lii nag fi technologie toll mën nañ lu ne yow xam nga ne xamewoo ma wóor ñàkk fayda ak wóor di lekk ay banaana lii dañ koo monté. montage lii dañ koo kii di yow leer nañ. bu ñu dugaloon ci pétrole sax génne la dinaa la xam. ñaata nit ñoo fi toog ñu andil leen seen photo yoo xam ne dañoo def ay yaramu leen ci réseaux sociaux yi ñu naan ñoom la fekk yëguwuñ tënawuñ laalawuñ gis nga góor googu di mel ne wala njaan soo ko bawul doo sëy te doo doon jigéen lu leer laa la wax. comme que wóoroo tey doo ndogu wax yu bëri gi mënuma ko. waaw man a fen yow ñoo ma yem waaye fii ba pour de la xee yow a du mën a ngi fi dañ ko monté. ça va mami. ça va. si loo nekk yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. yaa ngi toog. ça va soxna si. si loo nekk. yaa ngi ci jàmm bu baax. ça va alhamdulilah. waaye gis nga. ah rob bi de baax na waaye rob bi moom xanaa boo fi ab daara. waa. ah. damaa bokk fi benn daara Moussa Sidit. Moussa dina ko. sa jëkkër. sama jëkkër daa liggéey na di suba si nii. moom la tàggu. waa daa dem liggéey moom. ku sa jëkkër mooy ki nga romb fii si kii muy toog noonu. non moom bariwul fréquentation moom ma tëgg yàlla. personne bi lay wax mooy paa bu xam su añee du reer. moom moo si jëkkër moo tax ah. sama jëkkër daa liggéey. ma ne
ndax kooku mooy sa jëkkër kii sol benn xam ne benn yére rek lay sol kooku la loolu la ah nga toog fii mu takk la léegi nga naan da nga koy sëyal nii. wax la loo ci xamul maa ngi dégg ay rumeur. am na kër gi kër gi stop. waaw ñaare am na ko fa. kooku man góobu loolu de kooku daa yor lu mu lekk bay takk ñaareel. moo xale jigéen dañoo. waaw dama leen laaj yow lan moo la bàyyi fii exactement lan moo la taxaw bàyyi. leen dama leen di laaj yéen avant tout. ñun kay dañoo toog. da ngeen woor wala wooroo leen. ah dañoo woor kay yow da ngaa woor waaw dañoo woor. te ma xam ne soo wooree benn war ngaa mën a maanu. ah boo naree xas déglu ma li lay wax sa soo naree bu nekkee rek ñoo nar a xas. xasuma leen ndax yéen mën a goo leen dem da ngeen di toog ma wax leen li ma leen di wax. kon boobu ñu déglooti. tàmm nañ ko waxal. xam naa ni année bi yëpp ay bêtises ngeen def. année bi yëpp ay bêtises ngeen di def ay toj-toj mais un mois bonus yi ngeen jëm say jaamu yàlla maanu. te ba jëw beeg. foo leen romb nekk bonus. bu ñu neexoon toog wax mais dañoo ñëw ba ci yow wax la ko. merci dañoo koy wax beaucoup donc pour lañ nga xam ko pour. bonus bi nag si la ñuy tabaxluwaal wax la bonus. bonus la bonus la lay wax day takk ñaareel te amul xaalis xam naa. day takk garaawul daa takk ñaareel. waaw maa ko bëgg ak jàmm yëg naa ko yàgg na yëg naa ñaareel bi. kooku loo gis si moom ñaawaayam. waa ñànk tàng 2 ans kooku loolu moom 2 ans lay àdduna yëpp 2 ans la. ay waay tey xale yu góor yaa ngi fii baax bi bëgg a dee yow seen wërsëg génne ko xale yu jigéen nga topp kii rek nga ne doo ko ba. est-ce que man manqué naa dara. manqué damaa nam ma dara ci. kay. sa robu daara bi ñaara fan nga ko sol robu daara bi ñaara fan nga ko sol. xool kon mu oosee. man fi ma toog nii rek xet ak may rek damaa xamul lu may def rek. comme que damaa ñëw di la wax nga nii yaa ngi parfum. ak coronavirus gii. corona sa jëkkër tegu si nag moom boo gisee muy yaaweeku di dox nii man damaa foogoon sax ay moom lu muy liggéey lan mooy liggéey. lu sayoo. est-ce que nekkul day baara mbing moom journée 200 journée 200 àdduna yëpp 200. toog ci bopp ko romb mu wax. loolu lay ñàkk nga fay trop tasal lii nga ñëw ànd ak ñun xool kii li mu sol ak ma li ma sol. yéen a ngi door a wax ngeen ne ma tas. sama montre xool montre ma tax xool kii li mu sol kaw ba suuf yow fi ne nii ku la gis day foog ne daara nga jóge chaque instant. da ngay yéene sarax sax nag. merci beaucoup. léegi yéen ak ni nga rafetee congo ma. wuy leen ma léegi yéen lan ngeen bëgg exact loolu laa bëgg a xam. nga ndax seen tas wax ñëw ànd ak ñun ñu tegle si temps ma wan la fu baax xam man moom maa indi ku ne boole la suñu biir voilà nga changé dund nekk dund beneen dund. yow mën ngaa teg kenn si temps. man maa ma koy laaj ma kii. nga ne sa montre bi ñaata lay jar. dañ ma ko may moom mais am na yoo xam maa ko jënd. yow taxawal suñu fula mu ñuy rey lii kii daa mën ci boppam na ngeen waxoon naa la ko sànq ba nga wax ni ñëw. kon lii am na Sénégal. non non Gambie la am. waaw Gambie kay la am. sa lii ñaata nga jëndee. ñun du fi nekk di la détaillé la. muy leen moo taxaw leen ma wax leen taxaw leen débat bi lu koy tëj ma won leen taxaw leen. yéen yow maa ngi benn xaaru leen wuy ma dangeen maa yeb. lu fi xujj fekkoon. gis nga lii xam nga ñaata laa ko jëndee mètre 150 te benn mètre laa si jënd moom laa ñëw doy na ma sekk. te sama jëkkër déglu ma wax rob daara bépp mën nañ si am rob sa rob daara bi nga bokk yëpp mën nañ si am. ku ne ensemble te day des sa jëkkër moom la muy solo ko raw. te sama jëkkër maa ko bëgg sama bopp. bëgg nga ko bool si boppam. gisuma kenn kuy tax ma bàyyi ko. yaa ngi may dégg. journée na jaay ñam bi jaay carotte na tax ñeenti jabar teg. maa ko bëgg te wax ji dafa doy. yow sa jëkkër benn yorul. ak sa lool bu xat maa ngi daanu waxal gaaw bi. merci beaucoup boo gisee jëkkër ji muy wax rek boo gisee. boo ko doon teg rek xajee ci kaw lal bi. boo jaaxaloon du ñëw rek si benn mbedd da nga yaakaar ne convocation la lay jox mais dox ba yàgg mu toog moom noonu la jàpp àdduna day dox li toog mu dox ba si benn angle mu toog fa xalaat nu mu amee 200 ñëw jox la yow fi ne pour yow yaa ngi dund. wooy yii sax ma laa gëj a gis si kër àdduna lii. journée 200 gis nga bu yàggee. te bëccëg. gis nga bu ñu hospitalisé mooy moom faatu na moom lay takk ñaar la mais xanaa dala ko bëccëg. da ngaa manqué ay ferñeent maanaam vitamine A Z vitamine 0 ay cholestérol rek nga doom na man maa ngi daan gis nga. dinañ fi ñëwaat waxtaan seeg yow dégg nga bul jooy nag dégg nga métti na waaye neex na ñàkk na fay trop nañ dem yow ah. kii daal xaw ma lu ma ko war a wax musóoram bu weñ. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production
bul fàtte activer cloche bi pour jot notification su la vidéo bi neexee bësal j'aime